أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare rawatina ñuy topp Asrar 313 tey nag leen indil lu am solo loo xamante ni képp ku nekk ci ay njàqare wala ay tiis wala ay ngay lijjanti dara mu të wala nga nekk ci ay jafe-jafe ay guddi yoo xamante ni lëndëm na lool ci yow lii nga jàkkaar lool soo ko wérdee rek ñetti guddi yi tegaloo 33 fois suñu borom mën na laa génne ca guddi yu lëndëm yooyu nga nekk. képp ku bëgg a def tamit listixaar à distance mooy seetlu say mbir jooni jooni ñu wax la lépp loo xamante ni mi ngi ci sa jëmm moo xam ay gàllankoor la moo xam cat la moo xam rab la moo xam liggéey la moo xam li téye sa liggéey dox lépp lu nekk ci yow rek ñu wax la ko wax la ci saafara mën ngaa woote ci numéro boobu. képp ku nekk ci ay jafe-jafe ak i gàllankoor di lijjanti ay mbir muy dëgër wala muy yàqale fu mu toll nday fexe wér lii mu jàkkaar lool. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin moom nga wér de 33 fois nga koy def soo ko tegalee ñetti fan rek def ko sa guddi bala nga tëdd nga def ko ñaan sa soxla loolu ngay lijjanti yàlla dina ko sottal. loolu nekk am njaaxle ci sa bopp yàlla dina ko dindi ba mu set. lépp loo xamante si yaa ngi ko doon tiit ci sa àdduna ak lu mu mën a doon defal lii nga ñaan sa soxla suñu borom dana faj aaju jooju ak aaju jum la mën a fekk ak lu mën a doon moo xam nga nekk ci ay njàqare wala nga nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay difficulté wala lu mën a doon rek def ko incha allah.